yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa wax ne man day am na nit ñu ma xam ñoo xam ne ci sama xeet wi lañ bokk, ëllëg ci yowmal qiyam bu jotee dañuy indi ci ay yiw, ay yiw loo xam ne tol na ne montagne tihama. Montagne tihama buñ ko waxee ca Hijaz ak Najd ab silsila la, maanaam benn seen bu continue rek doon ay doj yoo xam ne danga koy xool ba fa sa bët yam lépp nekk ay montagne. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na danañ indi ci ay tuyaaba loo xam ne tol na ne montagne yooyee. Mu teg ca ne sunu borom tabaraka wa taala day jël tuyaaba jooje def ko pënd mu naaw duñ ko jëriñu sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu bëggee yam foofu nag sawbaan ne ko, yow yonente bi yàlla bi ñoo ñi dañoo bëgg nga wax ne ñu mu doon, ndax noonu kat bëggunoo bokk ca ñooña te fekk yëgunu ko, bëgguna caa bokk te fekk yëgunu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ah ñooña day ci seeni bokk lañ, bokk ak yéen deret, maanaam ay doomi aadama lañ. Wa yaxuduuna min alleyli ma taxuduun, bu ngeen di naafila guddi ñoom it ñu ngi naafila guddi, maanaam li ngeen di def ci ay jaamu yàlla dañ koy def comme yéen, waaye dafa am lu leen wóotale ak ñoom. Nee na walakinnahum aqwamun ida xalaw bi maxaarimillahi intahakuuha, nee na ay nit lañ yoo xam ne buñ wéetee foo xam ne doomu aadama gisatu leen ya yàlla doon tere bañu ñu koo def, dañ koy def buñ wéetee rek def lu yàlla tere. Kooku nag musiba mu rëy la moo xam ne jullit bi war naa wattandiku boppam, ndax kat ab nattu la ci nit ki. Fan la ngëm yàlla am toll? Nit ki wéet ci néegam boo xam ne kenn nekku fa, digganteem ak yàlla rek moo ca des. Ndax nit ñaa taxoon mu bàyyi mooy yàlla wala yàlla taxoon? Nit ki tukki foo xam ne moom doo nga fa nekk, kenn gisatu ko, ku ko xam sax gisu ko, lu ko neex mën na koo def ci fu ko neexee. Kooka danañ ko nattu ba xam nit ñi ko xamoon ñoo tax mu doon daw ak mooy yàlla, wala ndax boroomam moo taxoon muy mooy ak yàlla. Te sun borom tabaraka wa taala léeg-léeg day natt jaam bi. Ku gis tey mooye yi nga xam ne doomu aadama yi moom lañ yor tey, ordinateur yeeg téléphone portable yeeg li ci nekk ci biir ci ay njaaxum, ab natt la ci jullit. Ndax bu wéeteeg moom foo xam ne kenn nekku fa, dana génne mooy yàlla yooyu nekk ci biir portable am bi di ko xool, biir ordinateur am bi di ko xool, ci biir internet bi di ko xool, ni mu koy dawee ci biir mbooloo mi, ndax dana ko dawee noonu ci biir néegam ba wala ci roqam ba wala fa kenn nekkut. Foofu natt bu mag la ci jullit boo xam ne war na ko wattandiko. Sahaaba yi natt bu mel noonu daf leen a dal.